سفر بمزة جنة سفر بمزة جنة سفر بمزة جنة ساتري رب البرية البدر Alhamdulillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatuh yéen ñi seetaan Leral TV ñu ngi leen jaajëfal baax di la ñaanal tawfiq ak taysiir baax jiitu si nuyu bi Serigne Mountakha Cheikh Amadou Bachir di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram di ko ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall xalif général kul Baye Fall mi yàpp te ànd ak wér yéen a ngi ànd ak Leral TV ndongali saa Touba la nekk fii si Touba Darou Minam waaye nag nekk kër Serigne soxna Bali Mountakha tey nag dañoo ànd ak suñu Mame Mor Mbaye borom tukki géej gi waaw moom la ñu àndal tey jii si Leral TV xam naa dama koy bàyyi mu daal di nuyoo yi seetaan Leral TV rek sëñ Mame Mor Mbaye maa ngi lay ziar. jërëjëf Sa Touba noo ngi lay delloo siyaar baax waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha tey ñaan sunu borom yàggal ko lool di ñaan màggal gi doon desee ko màggal yu bëree ndax téye na diine ji téye yoon wi di ziar baax sax ba surum sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moom la ñu dénk màggal gi itam mu yor ko it ci yorin wu am solo yokk ko yaatal ko ba ñëpp a xaj ci noonu la ñuy siyaare njabootu Sëñ Tuubaa gépp di ziar nag borom ëtt bii nu toog muy soxna Bali Mbacké moom Cheikh Souhaïbou ñu gën koo xam ci soxna Bali Mountakha di ziar jëwriñam yi ñu fi fekk yëpp ñoom sëñ Moudou Mamoun Lo sëñ Jili Mbacké Pëfti ak ñoom sëñ Maam Cheikh Anta sëñ Seydou Sy ak sëñ Lamine ñoom ñëpp rek di ñaan Sëñ Tuubaa dolli leen jàmm te tawfeexal leen ci barke Sëñ Tuubaa. waaw jërëjëf sëñ Mame Mor Mbaye moom la ñu àndal tey jii si Leral TV lii lañ koy waajalee màggal gi rek xam naa dama koy bàyyi rek mu daal di wax tukki géej gi ginnaaw moom lañ naan sëñ Mame Mor Mbaye borom tukki géej gi moom la ñuy àndal rek xam naa damay bàyyi rek mu indi ma tukki géej gi ñu commencé ko si màggal Touba édition 2023 sëñ Mame Mor Mbaye naa la bàyyi nga daal di may ñamal Serigne Touba tuuti rek bu ko defee ndax Serigne Touba moom daanaka buñ koy waxtaanee fi la ñuy fanaan ndax am na yoo xam ne yëpp fi lañ koy waxtaanee mu daal di fi jéem a fanaan rek te man boobaa moom di maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan rek sëriñ Modou Niang ñu ngi koy jaajëfal bu baax sëñ Mame Mor Mbaye ma bàyyi la nga daal di bàyyi nga waxtaan ak ñuy seetaan. waaw tukki bi borom moo ni azabu wa haybati ya an allaha arada an anala min ujaa wa an akuna shafi'an li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi mu wax ne le motif de mon départ en exil au Gabon et la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang jusqu'auprès de lui de faire de mieux l'intercesseur et le serviteur éternel du prophète. tukki bi nag sëñ Moussa Ka moo wax ne dogon ko nag dem gi wolof nasaraanu ñu ne tekk waaye la ko jaral waat nag la ñu war a xool dañu tekkoon billee ñëpp dem niiraani ñu ne ko lu tax mu ne ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu ñii defi xaali ñii di ànd ak naari yii doomi soxna daal di sampi daara waaye la ca garaaw mooy da ne sëñ Moussa Kaay wax buur yàlla moo ko signeel jox yeneen ba gaa yi daal di signé ñu jiital Bamba Cheikh Bamba nag nee na may na ma dalub lislaam sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jàmm mu ne nag yéen ban yenoon xutbu ya ak abdal ya te attanuñu ko moom moo ko fop raw gaaya dal ne nag dëngiñ di wéy xam nga léeg-léeg nga yenu dara mu diis ba ñu xam ne daa diis mais nee nañ sëñ bi moom la tëwoon gaa yi moom téeñ la ko def lañ ko ca yen bi muy dox dëngaañuwul jay yoxuwul daa dox correctement te kooku nag sëñ Moussa Ka moo ne daf daan muuru di yor yetti kaala yu joor rawaan yaa ngi ko daan fare wàllu nday joor bu ñuulaay ba ni xet sikkim ba ni laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas doxinam dafa simple mu jekk ay peer bu daan wax da koy ndànkal te baat ba day riir bu nekkul di bindit boo ma nga yëri mool bu bët yooyu nelawit xol ba moom ma ngay xool bu cër ya di nelaw ruuga dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ca ay suum te lay laa du ko tee dem ca pays diwaan ca paase ngeen sàkkari jàll lay naan mu ne nag borom taar bile semmal na saaru mbar daan tabaaraka ma jàngal ko saaru furqaan bu injiin ñëwaatoon mu mel ni Moussa bu tawanit ñëwaatoon mu far di Isa
daal ne ko na sa géeju xikam raw na géeju Luqmaan sa waxtaane addis semmal na Nuxmaan kooku nag la tubaab yi toog ba yàgg rek ñu ne en effet un détachement de 150 tirailleurs et de 50 SPIs déposant 100 cartouches par homme soit 20 000 balles et mis sur pied il pourra éventuellement recevoir l'appui des partisans des chefs indigènes de tous acquis aux colonisateurs les frontières avec la Gambie sont fermées bis bii nu jëm muy màggal gii bis boobu fajar gi nit ku ne war nga ci am loo ci xalaat keroog lañ njëkk a gis kenn ko dajeeg mbooloo am ndam ci seen kaw armée bi rek bi sëñ Tuubaa yéegee tund wi dane ma bànji ñii ñu mu doon mu ne ko ñii mooy nasaraan bi fuñ jëm mu ne ko yow lañ doon jëli mu ne ko ma dajeeg ñoom mu ne ko waaw mu ne ko tey ñu xam ne bi yàlla sasee dënd beeg léegi mosuñoo dajeeg góor gu mel ni man ñoom li fetal liñ yor rek sëñ bi nee na bi ma koy xool mi ngi mel ni toolu dugub ju nangu te man mi ñuy jël si yoruma puso waaye nag fekkoon na mu ne nag sama xalima mooy sama kënnug ma daafihu moo fooxakun ci laay defee manaafihu kon koo kii la ñuy waaj bisam bii nga xam ne bërki démb bi ma ne cëpp aéroport Istanbul gis murid yi sol baylaat yi volu Espagne taxaw volu Amérique taxaw vol yu bari taxaw nga xam ne foofu escale la ñu jógee Angleterre nga xam ni tey aéroport yëpp commencé nañu di am embouteillage avion Blaise Diagne bi nag waxaale wu ma ko nga xam ni fii la Touba ne Sénégal gim ne fi la ne boo demee léegi ci guddi gi ay boromi baylaat rek ñooy wàcc ak i turki fan lañ jëm si Touba kon tubaab bi yóbbu gim yóbbu sëñ bi ci géej gi sëñ Ablaye Jaxumpa maa ngi koy siyaar mës na maa wax loo xam ne ba tey dama koy wax ndax dafa daw sama yaram nee na ma tukki géej gi dafa ñoroon sëñ bi ba mës naa woo sëñ Basiiru ak Cheikh Moussa Fall Karim ak sëñ Fallou di leen ko nettali waaye nee na lampe photophore bi ñu taal moo maam rangoo ñu Cheikh Moustapha moo ko fay nettali na soxna Faat Jay itam tukki gi muy taawam bu tedd boobu moom sëñ bi da leen koy nettali ba mu yàgg soxna Faat Jay daal di yuuxu waaye bi mu yuuxoo la ko sëñ bi wax la dane ko ni ñuy def am xar sax def nañ ma ko tër moo tax sëñ Moussa Ka ni nag am na ci loo xam ne dees na ko misaal waaye am na ci loo xam ne làmmeñ di ko laal dal ne nag am na mbuut yoo xam ne du feeñ ci dunya fi ne màggal gi nga gis ak xéewal yéeg nii nu mel ak yëpp dara feeñu gut ñu ne sëñ Moussa Ka lu tax mu ne ngir mbuuti yàlla yam làmboog ma yee mu ne nag yow mi ko weddi boo ko gëmut yëral jazaaw sakoor jawaabu Abdullahi muy naar boobu loolu moo wóor dogo nag dem gi nag wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan waaye li ma la ci mën a wax rek mooy bisa ngi nii boo xam ni amul wutaat amul boo koy dendaleel ngir bëgg ko wutal daraja beneen bis boo wutal daraja am na daraja boo wutal ak mbaax am na ak mbaax waaye boo agsee ba ci bis bii di ñëw na nga xam li nga yor mooy lan ba la nga koy jënd lu ko jarul yàlla baax na nag cin ñetti was lay am was wu ca dandu cin rëppeelu ndokk bi ñu amee tin te am ñetti was tekki añ bi togg lekk regg ba déggal desal di maye asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen foofu nga bëgg a yemale waaye yaakaar naa doo ko yemale foofu ndax am na benn question bu ma bëgg a laaj ndax da ngay gis gan yoo xam ne dañuy dikk rek pour yaakaar ne màggal gi mu ay lekk ak berne doo nga tax a jóg waaye njàngum alxuraan daa mel si la bokk. waaw loolu sax bëggub sëñ bi la ñuy topp man dama koy faral di wax bis bi daal bisu noos la poko réewu la jëwriñ ñun ñoo ci dugal xasida ngir topp bëggub sëñ bi ñoo ci dugal it alxuraan ndax sëñ Tuubaa loo koy defal alxuraan a ciy jiitu xasidaam yi mu tagg yonent bi ko gën a lépp waaye lam santaade woon dane koo xam ne sama mbég sa mbég la bu bis bi jotee na nga ci rendi ginaar bu kenn xeeb ginaar ndax ndawam waaye bul naw giléem fi mu ne boo wàccee woon junni kaamil te rayoo ginaar màggaloo li may wax kay bu la neexee après ngeen joxe ko sëñ mun keneen ku indi leneen nag yaa ko indi waaye dane te sëñ bi mësta xam nga sëñ bi jaamu yàlla du ci woo kenn sant yàlla rek la mës a woote muy bis bi sëñ Tuubaa mësta laaj ndimbal tukki bee gën a métti te dane na ma ñëpp xaar Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ne borom signalement très noir de peau taille au-dessus de la moyenne frontaux et large chevelure crépue et broussailleux œil petit et vif arcade soliculaire saillante bouche grande nez épate alliance dans le pays marié avec les femmes les plus nobles du Bawol et de Sine Saloum descendante directe des anciennes familles kooku sëñ bi na ko fi nga may xaar mais bi mu demee ba ñëw nag li ko ci yàlla di may la yéene ñëpp tey la mës a woote ndimbal nee na moom li ko yàlla may ci bis bi
bu ko doon ñaan sax rus na ko koo ñaan sant gi mu ko ciy sant nag dane lott na ci tey la sëñ bi ma sa lott ci dara te bis bii di ñëw moo gën a naqari iblis ci kaw suuf ndax iblis moo ne woon yàlla dinaa fexe ba ñëpp sa jaam ñi duñ la jaamu sëñ Tuubaa ne ko dinaa dajale bis boo xam ni luñ la bañoon a jaamu dinañ la ko sant ci bis boobu bis bii koo dégg mu koy contesté ak di ci wax lu baaxul di jéem a gàllankoor nit ñi xamal ni représentant iblis la ak fu mu ne wasalaam. jërëjëf Mamour Mbaye ak ci jom ji ak ci fit wi ndax taw bu mel ni sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou nga jëm ci xare baleen ginnaaw nga xam ni keroog bu muy rëppatal fas wi di dem di wuy ji tubaab bi maanaam ñoom ñaar bi mu gannaaw ba mu leen ne dénk na leen yàlla ak seen bàyyi car nga xam ne bi mu yéegee ci kaw fas wi rëppatal fas wi di dem nga xam ni gestuwul sax xool leen nga xam ne ñoom ñaar ñooy xool ci fas wi di xool ba séenatuñ ko nga xam ne pënd fas wi képp la ñuy séen nga xam ne sëñ bi ci woon la mu doon wuti ak la mu doon liggéey ci ngor gi ak ci jom ji loolu la dëgmal loolu la woon kanam war koo jëli ba tax na gestuwul sax seen ginnaaw di leen xool ci ñuy ay njabootam maanaam loolu laa bëgg nga ñëw ci tuuti waaw. jërëjëf maam Cheikh Anta Babou lii de neex na ma lool ndax yow dëgg dib murit guddi keroog le 9 août xam nga le 10 la dem guddi gi la woo sëñ moo Roqay Buso sëñ Fallou sëñ Modou Moustapha sëriñ Massamba ak soxna Faati Kandi Mbàkke moom Maam Mor Jaara ak soxna Faat Ja di xiim warga di leen jox di leen nettali gaa yu baax yi booba Cerno nga jóge Ndar war a ñëw réer ci àll bi maam Cerno nee na Leclerc moo bind ci livre am wax ne keroog bi Leclerc ne Ibra Faati bi ma fekkee ci àll bi ne ma dégg naa da ngaa bëgg a dem Mbàkke Baari suba ma ne ko waaw ordre bi ma amoon ñaari réussir naa benn bi tey ku ñuy wax Paate ma nga ci arrondissement Médina Gueye dañ koo wax mu bu mu jàngale lànk na gërbal nañ ko tey ci suba jàpp nañ ko fodong nañ ko ba mu ne kodd yeew nañ ko ba mu ne ngodd dénk nañ ko chef de canton bu ñuy wax Yamar Mbóoj ca Waalo suba ci 10 heures sa mag jooju di Cheikh Ahmadou Bamba dinañ pénétrer Mbàkke Baari fuñ ko fekk dina wuyu ji ci mu neex koog mu naqari maam Cerno ni ko bis boo jagee Ahmadou di nga xam ne Ahmadou du Paate Paate du Ahmadou Leclerc daal ne yeneen soldats yi fa desoon wan leen ko fetal yi nee na maam Cerno lañ bëggoon a tiital waaye nee na da koo ree mais Leclerc saa su nekk ci ay archive am danaan le rii de maam Cerno rii mooy ree ça m'a fait quelque chose am na nu ma def kii du kuy tiit kon que mu jóge mbir la bi mu waree dem ci jotaay boobu nga wax sëñ ma Bànji Njaay gaal la yenu sëñ Omar Ñaan sëñ Balla Joor la ne kan moo mën a yenu gaal gi ba fa ma jëm te doo tàqali koog njàpp sëñ Balla Joor ne ko mën naa ko Cheikh Ibra Sarr Njaañ bokk na ci yoon wi maam Serigne Sarr daan na ko nettali sëñ Basiiru Sarr wax na ko nee na Cheikh Ibra Sarr Njaañ daw na ba yàgg jukki-jukki ci kanamu sëñ bi ne ko ana lu mu doon Ibra Sarr mu ne ko giléem yee laa dégg ñu yuxu waaye Mbàkke jooyu ñu de dañuy wax mu ne ko lu ñu wax mu ne ko mel ni giléem maa ngi naan kee di tukki dana tukki bu metti boo xam ni kenn mësu koo tukki dana metti dana yàgg dana sonn waaye nag njariñ ñi jaam ñi àddina ak àllaaxira yàlla ci loxoom la koy teg waaye Mbàkke meneen ma tontu na mu ne ko ma Bànji mu ne ko Ibra Sarr lu beneen mi wax mu ne ko meneen maa ngi naan man sax tey laa waaru tey laa mës a gis ay xar yu bari jiital gaynde ne dañ koy yóbbu sëñ bi ne ko Ibra Sarr dellul ginnaaw giléem yi waxi gone képp la ñuy wax koo koy góor bi mu yéegee tund wi nag la ne ma Bànji Njaay mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñii ñum mu ne ko Mbàkke ñii nasaraan bee fu ñu jëm mu ne ko yow lañ doon jëli mu ne ko tey ñu xam ne bi yàlla sosee dénd bi rey mësunoo dajee góor gu mel ni man fetal yi ñu yor mi ngi mel ni toolu dugub ju nangu sëñ ma Bànji ne ko Mbàkke mu ne ko boo dajee ak ñoom ñu rey la fii faat la du wàññi ci li ma la gëm dara du wàññi ci mbooloo mi nga bàyyi li ñu la gëm dara nun gëm la ba noppi boo leen fi faate it noonu waaye foofa ba fa la jortolloo ak ku ma sa xaree da nga ne fetal yi na tàkk jaasiñ daasoon anuñu waaye sëñ bi dana tàllal leen ma ñaanal leen ngeen dellu ba ma ak ñoom loolu la ñu war a lijjanti loolu laa bëggoon enseignement Sénégal ñu dugal ko ci école yi nit ñi jàng ko
dana leen dellu leen fukk ñaak ñaar ñi ko doon gunge ñii di dellu di jooy na ñàkk nañu sëriñ ndax xam nañu du arrière te gis nañ armée bi te ndigal li ñu am mooy ñu dellu ci la wàcc ngelamu ñu ne ko doo yendu mu ne damay yendu Sëñ Abdu Lahat bu ko daan nettal danaan kendal ga yàllaa ko sant waaye fanaan ga ci xadari Sëñ Tuubaa la ci xadaram la dana leen damay yendu ñu ne ko may nañ la nga yendu tubaab yi defaat calcul ne ñoom bu ñu yendoo ba ngoon jot bu nee day dem kon guddi la ñuy dox te fas yi dañoo xiif calcul lañ def kon ñu ñëw ne ko sëñ bi daal ñu naan ko tubaab yi mayoon nañ la nga yendu mais kendal gi doy na bi tisbaar di jot boo déggee ñu naan tisbaar yi jeewal mun leen nee leen damay fanaan tubaab yi nag ne kii ne day yendu ba yàgg naan day fanaan buñ ko fa bàyyee mu ne day yenduwaat suba kii daf ñu nañ ko takk yóbbu ñoo ko man kenn la te ñun ñaata lan waaye nee na dañ koo gaw pour yenn ko yóbbu rek ñu toog ba mu yàgg gis ñu leen gaw muy ahlu badrin kiram dañoo nelaw ci seen fas yi keroog fas yi di tuur ndox di saw continuer ba yàgg mënatuñoo taxaw ñoom ñëpp ñu ne Lasim Leclerc bi mu yemee ci waa ahlu badrin moom daa dugg àll bi fukki fan ak juróom ñëwut Ndar muy commandant Leclerc bi bindoon la lecture des rapports de Moussa Merlin et Leclerc et fait comparaître Ahmadou Bamba a été d'avis et l'unanimité qu'il y avait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal. ñu nelaw sëñ bi julli na tisbaar julli tàkkusaan julli timis julli gee naafila def safaak witar larwaat ba àggal xool góor ñëpp tëdd mu ne fii laay fanaan ba xam gën góor naan ma jugal nu dem ba mu xëyee suba moo leen yee tubaab yi yeewu ne ko xanaa nag léegi di nga aw nii ñu dem Louga nag nga dugg saxaar gi mun leen déedéet man kokki lay jaar duma ko ñuy jàpp ñun kii leen amal affaire loolu nga waxoon léegi ci Sëriñ Fallou Sëriñ Fallou nee na Alaaji Baara moo ma ni waaw fekk damaa ñëw mu ne waaw loolu ngay wax Sëriñ Fallou ma ko nettali te moo ko fekkee nee na sëriñ bi bi mu doxalee fas wi tuuti dane nañ ñëw ñu fare ko kanam mu ne leen fii ma taxaw yàlla nee na ma loo bëgg ma ne ko lépp mu ne ma jox naa la lépp waaye damay bañ yem fii ñu ne ëllëg seen sëriñ ba dawoon moo tax góor dëgg Sëñ Tuubaa la bisam bii du bu ñuy propagande du bu ñu dajee reyu ñoo ko kenn moomu ko nit mënu ci dara bis bi ya tax àddina ak àllaaxira jag Sëriñ Saaliw mi gënoon a néewi wax bis bii rek la daan yëkkati kàddu fu mu ko tegoon Sëñ Muntaxaa teg na ko fi kon nun li ñu war a def mooy sunu lépp nañ ko joyal ci bis bii buñ ko jagalee rek at mi yëpp ay neex sunu fin d'année bis bii la sunu yëngu bis bii la sunu dal bis bii la may wax jigéen ñi ñëpp di leen wax na leen bis bii def leen ko ndayeele yi def leen ko njëkke yi def leen ko lépp mooy jagalaat yeneen bis yi waaw ci la góor ñi natte seen bopp Cheikh Béthio Thioune du ma ko fàttali tax damaa ñëw nuyu ko benn màggal mooy année bi mu fi tegee tóoroo bi nagu tóoroo yooyu ci biti ak ay baa ma ñëw mun a ma gis nga penc ma ne ko gis naa ko Thioune mu ne ma tóoroo sax indi naa ko ma ne ko gis naa ko mu ne ma waa njamala des na ko lekk doo ma laajal borom xam-xam yi njamala day rayeguma ko ma ne ko Thioune loolu de war nañ koo xool mu ne dégg naa de am na Kenya xoolal bët yi jël na nag yeeg parce que loolu mooy gëm Serigne Touba te sëñ Saliou Mbacke sëñ Gora Dieye nee na ma chauffeur nee na sëñ Saliou buñ ma saana màggal ba noppi day wëraat mbedd yi bu ñam yi desee la naan màggal gi sëñ Touba nangu na ko maam ñam yi ñu wetti ak cant day nuroog yàq daa nuroog damu te bokkul sëñ Saliou Gora Dieye sëñ chauffeur jàmbaari sëñ Touba jooju moo ma ni oto bi la naan ma góor a duggal ma dugg nee na ñuy aw ci koñ yi pax yooyu ngay gis ñuy bett ñam yi ci la sëñ Saliou di muñ góor la sàllaaw ji màggal di sëñ Tuubaa nangu na ko ndax ñam yi des na bañ wetti ko moo tax nit waru cee def lu mu foog ni moom mooy ngand te bildee tuuti problème am keroog bi muy taxaw foofu tund jeewal taxaw bureau gouverneur te ren septembre bii sëñ Tuubaa moom weer yëpp waaye septembre ren la ko gën a moom
5 septembre mooy bisu cérémonie officielle bi màggal gi le 4 la le 5 septembre bis boobu sëñ Mountakha toog Cheikh Bassirou Sa moom sëñ Abdou Khadre jël kaddu ministre de l'intérieur teg bis boobu la ñu war a xool heure boobu jeudi le 5 septembre à 9h du matin sur la convocation du gouverneur général le conseil privé s'est réuni dans la salle ordinaire pour de cette délibération état présent le mouté gouverneur président toog Kershan Jules commissaire des colonels chef du service administratif Boyard lieutenant colonel supérieur des troupes Jourquet directeur de l'intérieur par intérim Kalarak médecin principal chef du service de santé Ogare lieutenant de vaisseau délégué du commissaire de la marine Bassiat conseil privé titulaire Lamben conseil privé suppléant supervisé le secrétaire à service ñu bind ne après avoir examiné certains problèmes relatifs à la colonie le conseil a approuvé la décision des membres ci-dessus désignés d'exiler au Gabon le marabout Cheikh Ahmadou Bamba qui doit être embarqué le 21 septembre 1895 une pension de 50 francs par mois lui sera accordée durant son séjour au Gabon rapport boobu kun ko bindaloon ku dul maami Sëñ Muntaxa sa bàmmeel sori say mbokk wasalaam. wasalaam comme ni nga ko waxee rek xam naa damay bàyyi mu daal di tëj rek waaw naa bàyyi mu.